xam naa nu jëkk wutu bi yóbbal rek ñépp dégg fan yi xam nañ ne am xasida bu mag te xasida yi ku ne xam na ne daanaka mooy mbootum yoon wi di ko xam ne jataay yi gën a mag ci jataay xasida yi daanañ ko fa séen mu jataay màggali Tuubaa yeeg jataay koor gi almashrabu saafi ba ren mu jiite woonu kuréel boo xam ne day war na gone la kuréel adolescent lañ ko tudde ñuy jàmbaar lool ci daaji mag ñi daaji cosaan yi di ko delloosi jàmbaar ci lool xasida ka raditu anil mawla bu suñ Abdul Xaadir Sey gis nga bi ñu ko delloosee dafa mel ne xasida gi dafa yees ba ci xasida ka raaya ñuy jàmbaar lool ci daaji mag ñi daaji cosaan yi di ko delloosi jàmbaar ci lool xasida ka raditu anil mawla bu suñ Abdul Xaadir Sey gis nga bi ñu ko delloosee dafa mel ne xasida gi dafa yees ba ci xasida ga raaya daajub sëñ Mor Masamba Diop Mor Masamba bokkul ci mag ñi lool waaye daaj bi daaju mag la jàng nañ ko ci koor gi ren ba ci bisub badar bi fukk ak juróom-ñaari kuréel boobu taxawoon sol seen yére yu weex yooyu taxaw ngir mandargaal bisub badar bi ca la bokkoon ba ci bis bu mujj bi bisub fanweereel fan bi àjjuma jooju ànd naa kuréel bu mag bi Asna Xadim jàng ci teewaayu Sëriñ Muntaxa émission yi kenn mënu ko far te jërul sax jéem a far ñu xëy koo xam ne dañ ko daa séen ca fa gën a kawe lañ ko daa séen xëy bis rek dégg ko fa gën a suufe loolu mbett la mënut a ñàkk doon bett lu metti la itam metti ci noonu loolu ndax ngéejo woon nañu lool di wéy du ko dégg mu yëkkati xasida yi ànd ak kuréelu jàmbare yooyu lu mën a xew noo ngi koy ñaanal gindiku akum jéggal di ko ñaanal sunu bopp waaye yóbbal bi ma ci bëgg li tax ma ñëw ci mooy yóbbal bi mooy dafa am noonu yoonu ya dañuy duñ gis yu mel noonu rek bëgg caa profité noonu yoonu murit nga xam ne ñoom dañuy xoole yoonu bi ay ni soot dara du jekk ci ñoom ci wàllug yoon bi waaye loolu mënut a yàq dara sëñ Fallou bu sa Tamba nett na léegi loolu xew-xew boobu amoon Touba ci jamono yi sëñ Touba ña def lu leen yoonu raay bañ war leen a rey ak la ca mujj lépp dégg ngeen ko kon loolu mosu fee jóg dara la dul yàq dara mënuñoo delloo gannaaw ndax di sëñ Touba andi nun ñëpp xam nañ ko leer na naññ fa mu jëm ak fa mu ñu jëmee leer na ci nun naññ ka wàcc yoonu sax xam na ne leer na bu ko wàccee dana xam ne wàcc na ko loolu moom sëñ Tuubaa fa mu nekk mooy daf ne man ca yàlla laa nekk fa laa nekkloo képp ku ànd ak man la jëtu zahri wa zuhura jumla man bi taallaqu li naa fi dilla gis nga melaw yàlla yu mu jëfandikoo sëñ Fallu li naa fi dilla yàlla mii dàq toroxtaange nga xam ne kon ku ne fa la sëñ Tuubaa nekkloo ku fa ne toroxtaange ak àdduna yàlla dana la ci musal ak àllaaxira loolu leer la bu ko defee nag ñu bari dañ ci profité ne xasida yi kon noonu mu ci nekke woon balaa loola sax jege gi ñuy wax ak jàng xasida gi mu doon jàng ñu ne lu mu ko jariñ nga nee ngeen xasida yi da jariñ xakay xasida yi day jariñ waaye ka muy jariñ mooy ka fas yéene jariñu ka am pas-pasu jariñu lay jariñ Sëñ Tuubaa waxoon na ko ñaan na yàlla mu jariñ ci képp ku bëgg a jariñu multamisan min maliki an yanfaa biha alladi yuridu an yantafia ku bëgg a jariñu mu jariñ loolu amul ci benn sikki sakk jege gi itam ñu bari dañu gis image muy siyaare sëñ Muntaxa loolu yàggut altena ji sës ji koori gi la altena jooju la dem ko sëñ Muntaxa siyaare ji ko nga xam ne teguñ ci lu ëpp juróomi fan ñu ne jàpp nañ ko sëñ Muntaxa ñu gis ko mu recevoir ko ni muy def ñëpp rek bashashatul wàcc yitte ci dara manqué wu ci waaw léegi kii siyaare say dellu ak soxna si dëkk ci biir kër yi ku ci gën a jege léegi nañ yéeg tuuti li ñuy wax interroger histoire sayyiduna Lut alayhi salaam ab yonante la jëf ji ngóoru jigéen jii ña ko jëkk a tàmbali aw nitam ca la bokk moo tax ñu tudde ko jëf ji ñu jële ko ci tuuram di wax liwaat la ko arab di wax
ñooñee doon ko def ci jamonoom soxna nas boppam ci si biir këram di yandoog moom di fanaan ak moom dafa collaboré woon ak ñoom góor jigéen ña gan ñu Sayyiduna Luut masa am ci këram gan ñu góor ñu jéem a ñëw ngir def seen ñaawte foofu waaye gan ju ñëw soxna sa moo leen di yëgal ne gan a ngi ci kër gi soxna sa lu mel ne saxaar su bari lay taal wala sawara ñu xam ne ay gan ñu góor a ngi fi ngir ñu ñëw def seen ñaawte fi yooyu moo tax ba malaayika yi ñëwee ci moom ci Luut ne ko dañ ñëw ngir duuma si sa xeet bi ngir jëf ju ñaaw ji dañ ne ko yaag sa njaboot topp leen guddi gi dem yéen da ngeen mucc illa imra'atak ba mu des sa soxna ndax moom ci duuma yi lay bokk innahu musibuha ma asaabahu loolu defe naa mi ngi ci alxuraan ñëpp te sëriñ si itam kenn da leen a àtteelawul mbiri biir yi kenn àttelewu leen ko buñ ko xamoon sax duñ ko sañ sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci hadis bu